ليلا لقربي مع البلاء. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. ñoo ngi leen di nuyu baax di leen siyaare di leen nuyoo fii ci Touba Jannatul Mahwa fii ci géttug Cheikh Ibra di soññee yoo xam ne day jëm ci mboolem taalibe bi fu waay mën a nekk ci liggéey bi nga xam ne général Omar Seck mi ngi koy liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall mooy gétt gi muy mbaar yi ñoo ngi ciy soññee di wax ne képp koo xam ne yaa ngi dund daal jëfal Cheikh Ibrahima Fall ci mbaar mi daal wàccu la ndax liggéey la boo xam ne ku gis liggéey bi xam ne liggéey bu kawe la liggéey bu yaatu la waaye nag liggéey bu àttan mbiri àdduna ak àllaaxira kon ñoo ngi ciy soññee fu waay mën a nekk mu jàpp ci liggéey bi suñ diggante koor gi ayu bis rek la ñëw na ba pare tam mbaar mi fii rek koor gi dañ ko war a jébbale ngir nag yi sëriñ bi fii lañ ko war a yeewu kon liggéey boobu ñu ngi ciy soññee lu ci waay man mu def ko ci ngir Cheikh Ibrahima Fall moom lu waay def ci moom doo ko rëccu ak noo jëfe nag kon ay ca murit ñoo ngi soññi mboolem fu waay nekk daal te gis sunuy kàddu xamal ne liggéey bi yow la war ndax liggéeyal Cheikh Ibra war na ñëpp nag kon ñoo ngi ci soññee bu baax a baax ñu jàpp si ci seng yi waaye ci làmp yi waaye ci mboolem rek ndax liggéey bi des na nag des na kon ñoo ngi ciy soññi di ñaan képp ku ci tàbbi si daal yàlla na Cheikh Ibra Fall defal la sa bëgg nit ki nag bëgg-bëggu àdduna rek lay am ak alaaxira jee ñu jëm te àdduna jee ñu nekk lépp lu fi waay bëgg Cheikh Ibrahima Fall mën na ko waaye alaaxira jee ñu jëmee it noonu kon ay te murit liggéey baa ngi noonu di ñaan képp ci tàbbi si daal yàlla na Cheikh Ibrahima féete fépp nag numéro jëwriñ général Omar Seck 78 534 89 11 képp ku gis vidéo bi daal soññ nañ la ci liggéey bi ngir ñu jàpp ci ndax lépp bu sottee rek suñu bëgg àdduna ak alaaxira sa borom danañu ko defal ci barkeb sëriñ bi kon liggéey baa ngi noonu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi siyaare bu baax a baax di nuyu mbokk yi ñuy teewlu yëpp di ñaanal sëriñ Amdi Khady Fall yàlla yàggal ko fi te wéral ko mu mel ne suñu yaakaar dafa gën a dolli ko rek suñu xel gën a dal ndax danoo gis ni sëriñ Amdi Khady liggéey bi fa mu ko yóbbu wuutewul ak fi Cheikh Fall bëggoon liggéey bi àgg fa muy lam waxoon ne lépp lu may defal sëñ Touba bu ma si noppee kenn dootu si am looy jubbanti loolu feeñ na si mboolem ndigal yi fi jaar waaye rawatina si liggéeyu mbaar mi ku gis mbaar mi ni nga xamante ne bi noonu lañ ko taxawee noonu lañ ko liggéeyee si diir bi nga xam ne bi ko sëriñ bi joxee ndigal sëriñ Omar Seck général mook alali maam Cheikh Ibrahima Fall muy toll si 40 mètres yu carré ndax boo xoolee diggante largeur bii ñu taxaw dafa doon 20 mètres am yeneen 20 mètres ci beneen wet bi nii mu guddee nii doon 40 mètres lépp ñu def ko ay ipen yoo xam ne moom bu ko otom bëkkoon nit du def dara du yëngutu loola lañ ci jublu mooy danoo xam ne kuy liggéeyal Cheikh Ibra Fall da nga koy liggéeyal la gën ndax loolu lañ gis Serigne Amdi Khady Fall di ko def ku dem kër Zul Kitab ku fekke woon ba ñuy miire université bii ku demoon sa liggéey kër sëñ Touba ga ak mboolem fu sëñ Amdi Khady masa def dara si ndigalu sëñ Touba gis nañ ni nam ko liggéey na ko liggéey boo xam ne bii moom ba addinay tukki kenn du am loo siy def loolu nag moom la murit yi roy si Serigne Amdi Khady Fall moo tax nu xam ne dañ koo war a liggéey li gën keroog ba ñuy saytu ji weñ yi ba ñu demee te am qualité yu bari yoo xam ne yu feeñ la dañoo laaj waa ji qualité bi gën si wàllu résistance si wàllu dëgër am dëgëraay ak matuwaay yi nga xam ne yëpp daal daje na si ngir bu nu ko liggéeyee ba noppi mu doon lu mucc ayib loo xam ne moom dara du si sikkaat danoo ndax ki ñu koy liggéeyal moom moo baaxoo noonu moom mooy doxale noonu ab liggéeyam moo tax ipen yeeg tiburon yi tib rectangle moom amu si ndax lépp ay ipen lañ ko def bu dul tiburon yi nga xam ne moom moo téye zinc yi li si dee lépp ay ipen lañ ko def ipen yoo xam ne ipenu qualité la dañoo seet yi gën a dëgër yi gën a résistant ñu def ko si muy mbaar moo xam ne néewaa na nag fooy dem si réew mi wala si kër yi nga fekk ko fa mbaar moo yaatoo nii kawee nii taxawaay bi ni mu bindoo nga xam ne hauteur bi si kaw ak yaatuwaay bi nga xam ne sàmmonte nañoo daal lépp loo xam ne dina mën a tax li tax sëriñ bi di ko liggéeylu buñ ko fi defee moom dara du sikk na ko sëriñ bi bëgg rek la koy amee kon
ñu ngi si liggéey bi yaakaar naa fi mu ne charpente yi moom yëpp àgg na ñu ngi toll si di teg zinc yi tàmbali nañ benn pàcc bi nga xam ne moo féete càmmoñ pàcc boobu li si des bëreetul bu àggee ñu war a jëm si pàcc bi nga xam ne moo féete ndijoor lanu baaxoo rek ndigal la loo xam ne ku si feeñ dootoo nëbb ba mukk Seydina Omar Seck mi ngi fi ak mboolem alal Imam Cheikh Fall ak mboolem ñi bëgg lu baax yaakaar Cheikh Fall te am yéene seenub liggéey tàbb si jëf ji ñu ngi leen di nekk si liggéey bi ndax yoon wi moom ni mu baaxoo mooy lu ñu daane rek la na ngi taxaw ñu fas yéene àggale ko ni ko sëriñ bi bëggee ngir buñ ko jébbalee rek ñu mën a am ngërëmam ak xolam bu sedd ndax loolu moo nuy jëriñ tey moo nuy jëriñ ëllëg ñu ngi sant nag murid yi nga xam ne ñoo taxaw liggéey bi Cheikh Fall Diaw nga xam ne keroog ba ma sëriñ bi waxee baat bi ma jox ko keroog la mobiliser mboolem ay bokkam mboolem ay xaritam mboolem ñi nga xam ne ñu ngi si dëkk bi tey def lii muy def di ay menuisier métallique mu andi leen ñoom ñëpp ñu wane si yéene joo xamante ne bii ak bëgg goo xam ne bii moom am na fu mu tàmbale waaye amul fu mu yem fi la ñuy xëy fi la ñuy yendu ba 1h du matin léeg-léeg ñu ngi fi ngir bëgg rek bala noo lépp mën a àgg na mën koo jébbal sëriñ bi moom it yàlla na ko yàlla kàttanal wéral ko moom ñi mu àndal liggéey bi ba li mu si yaakaar lépp moom murid yi nga xam ne ñoo ne biir réew ak bitim réew tey jël seen alal seen doole seeni wërsëg di ko dugal si liggéey bii ngir li sëñ bëgg mu am ko ñu ngi leen di ñaanal kattan ak wér ñu ngi ñaan seeni xéewal yokk ba li nga xam ne mooy bëggu sëriñ bi waxtu ne ñu mën di si taxaw ba ni ko sëñ bëggee mu amee ko ni ndax loola moo nuy jëriñ tey moo nuy jëriñ ëllëg. jërëjëf si Cheikh Fall jëm ñu ñaan fu moom ay ngërëmam di ñaan si Amdi Fall sama yaay ak dinañ tëral ko di siyaare bu baax si Ablaye di la jaajëfal bu baax di siyaare Baye Cheikh Laylan di siyaare bu baax mboolem ko jëlu kàddu gi rawat ànd Cheikh Fall gi yëpp di taxaw fii ci mbaar mi nga xam ne indi xëy moo koy faral ànd Cheikh Fall ngir mbaar moo xam ne waajal koor gi rek ka tax a jóg ngir mën a jekku liggéey si diwaan bi muy mbaar moo xam ne mi ngi gudde ci ñeent fukki mètre yaatoo ñeent fukki mètre muy ñeent fukki mètre carré 40 mètres carré booy xool am na hauteur ci kaw 6 mètres mooy ci bi gëbli bi ci digg bi 6 mètres jàpp 7 mètres ci kaw kon day mel na ne daal ñu ngi ci liggéey bi waaw mbaar mi ñu ngi ko liggéey IPEN 100 lañ ko liggéeyee ak IPEN 80 yi mooy traverse kaw yi IPEN 100 yi mooy taxaw mais am na ci biir gaal yi sax ci biir traverse am na foo xam ne IPEN 100 lañ fa def jël na 108 IPEN démb ñu dool ci 17 démb ñu dool ci 17 muy 123 125 IPEN 100 jël na IPEN 80 jël na 200 IPEN tibron yi xam ni mooy laat yi ñuy wax mooy ñi liggéey mbaaru bois moom la ñuy wax laat mooy tibron yi moom jël na 300 tibron seng yi mi ngi war a jël 455 ndax 405 xam nga léegi soo waxee day daan ni mu wax waaye ngir nga leeral mbaar mu guddee 40 mètres 1 mètre fois 40 naan la 45 fois 2 85 la 85 fois 4 ndax mbaar bi 40 mètres la dafa lay jox 80 fois 4 ñu mën a calculer nañ calculer léegi bu ñu paree nag ca kaw fi ñu dajaloo ca kaw am na seng yu koy wuraat suñ paree li nga gis nii lii ay rideau lay am ay seng lii ay seng wër ba mu lu xaw a kii nii moo tax fi xayma lépp 455 léegi kon loola ñu ngi ciy soññ mbooleem murid yi nag ndax fi ñu taxaw nii di wax ak yéen seng yi moo des war a jël ay paquet vis xam nga paquet bu ne 200 vis lay def waaye nag xamaguñ ñaata paquet vis lay jël ndax ñi ngi defar noppeeguñu liggéey bi li waral amul bis mooy li waral amul devis mooy liggéey Baye Fall du am devis ndax suñ jëloon tey jii nag fii 4 IPEN lañ fi def ñu dem ba war a xam ne fii 5 IPEN lañ fi def dañuy wutuwaat IPEN def bu ñu demoon fi war a xam ne fii 4-5 fa dem ñoo xam ne fii 4-5 bi ko fi defee na war a mel du ko mel dañuy dem xool yi ni ñu ko tegalee ba mu mën a rafet ñu dem wutiwaat 5 moo tax dañ ciy nekk ba ko muy noppi rek su noppee ñu xam ñaata ñu dem fii la liggéey bi toll xanaa moom maa ko defal sama bopp
waaw loolu la beneen mbir la xam ne si indi xarit moom musuma gis benn kilifa damaa wax ne ma gasal ko am pax moom ne la xóot na baa nga liggéey ko dara ba ëpp na musta am loo ko defal daan aw baax na de nga yaakaar ne nii baax mu su gënoon a baax de kon nag foofu lañ nekk rek di dàkk ak bëggam rek xam ne lii ak bëggam la dana tombé ak bëggam di dàkk ko rek ne waaw. asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar bu baax a baax di jiital ci nuyoo bi sëñ Mountakha xalifa général murid ci teg sëñ Amdi Khady Fall di ko ñaanal mu yàgg suñu kanam yàgg ñoo sant ab liggéey dafa mel ne tey jii nag dañoo ñëw pour mën a waxtaan ak suñu bokk jullit yi am ak leeral tuuti rek li nga xam ne si fi la liggéey bi toll ak bañ ko commencé ba léegi ñu mel ne boobu ba léegi taxuñ ndax ñu ngi war a toll ci tey jii fukki fan ak juróom yaakaar naa wala fukki juróom benn ñu commencé ak léegi kon nga xam ne si kon liggéey bi taxul ndax dayu mbaar mi ku ko xool fi mu toll nii nga xam ne si ñeent fukki mètres yu carré nga liggéey ko ci biir boobu kon loolu du liggéey boo xam ne taxaw waaye nag mbirum baatin dajee dugg ndax suñu dajee jàpp ndax kilifa bu yëkkatee ab liggéey jox la ko ne la lii kat comme na nga defoon mbaar mu njëkk ma laa bëgg nga def ndax dafa woo Omar Seck général ne ko damaa bëgg nga liggéeyal ma ñetti mbaar fee ci gerte gi daal may woo ne ma de waa bëgg nga dem jiite liggéey bi nga jiite ouvrier yëpp nga yor liggéey ba comme na nga ko defoon ci mbaar mu njëkk ma ñu sant ci lool nag di ko ñaanal mu yàgg fi lool wér di sant ñi nga xamante ni si ñoo ñëw di ñu jàppale si ci liggéey bi ouvrier bi su set macha allah dañuy ñëw ku ko dégg rek yaa ngi bàyyi sa yitte daw ñëw jàpp ci liggéey bi ñu fas yéene ko liggéey boo xam si liggéey bu sell la ndax lii maam ngir dund la daal nga lañ koy liggéeyee du liggéey boo xam dañ koy liggéey rek pour ay kii liggéey bu ngir dund la mbaar mi moom lañ fas yéene mu doon mel ne ouvrier yi wax di yàlla kenn tàyyiwut kenn sonn matériel bi gis nga ko Omar Seck daanaka taxawut daanaka chaque jour fu ñu war a toll rek indi nañu matériel bi nga xam ne moom la ñu war a liggéeyee ñu ciy sant bu baax a baax nag ndax sëñ bi kóolute gi nga xam si am na ko ci ñun ba yëkkati liggéey bi teg ko ci suñu loxo ñu ngi ñaan yàlla nañ ko defee comme ni nga xam si noonu la ko sëñ bi bëggee loolu la ñuy sàkk tey lañ ko mas a liggéey waa mbaar mi nii mu yaatoo nii ndax bële ñu liggéeyoon mi ngi nekk 28 yaatuwaay bi nekk 18 guddaay bi 28 mètres la yaatuwaay bi nekk 18 tey boo xoolee bii daanaka mën na ko boo koy xayma daanaka da nga naan ñeentam la ñeenti mbaar boobu la boo koy xayma kon mbaaru mel nii yaakaar naa ne néew ma gis naa ko fenn fu ñu ko liggéey fii di waaye man gisagu mu toll nii moom dox rek ba gis mbaar mu toll nii moo xam ne liggéey nañ gisagu ko maa ngi koy door a gis fii nii waaw li may dégg fa la dégg Omar Seck di wax nag dafa feeñ ci liggéey bi mooy xàmmee wut gétt ak kër loolu damay faral dégg mu koy wax lu bari waaye liggéey bi wane na ko wane na ne lii ñu xam dañ ko indi di ko liggéey pour ay nag ak suñu saytoo kii bi nga xamante ni mbaar la moo xam ne am na kilifa yu ñëw xam nga lu ñu waxoon mbaar bi ca penc boo leen ko defoon ca penc ba booy pare na ngeen defaat mu mel nii ca penc ba kon kooka am na xemmeem ci mbaar mi waaw ñu ngi sant bu baax a baax nag كالأمين مع الأمين فوق الأمين الأنبياء